par rapport ak li nga xam ne xew na ci jamono yii ñu génn
donc ay faral di wax di ko waxaat amul du gendarmerie du police té du mesri ay jabo def waye dafa am nuñu yéré ci xalaré moy sambu na ko le mot responsable responsable du ko waxé nit moy am ay responsable di ko bunda yéré na bunda yéré tarbiyu la ci xalu keur cheikh sidi hadjmani di nga xam fan la sa responsable di jambo ak fan la yow sa waxtu wax jëlé di ko xam bu dé da nga wara wax sa waxtu nopp bu jëlé di nga nopp dé yow nopp mo la wax motax bu ñu gis ci yu bari dara ma mo la ko sélo bu dañuy tay ak liggéey di accompagner ci ko ci yu bari waye ni xew ci ñëpp gis nañ ko ci fi waxon ci gamu jor la ca xew nak bu dénd bu ñu dafa am bénn principe ñu ñëpp wax jëlé ñëpp bokkal na ndax dégg ni sa abdes alamin ba tay bu diko tuddu xale yi dañu dugg ci gëdd moko nek mag bu amul lu tuddu benn dëkk diko wax ci benn guddi wala sa ba ñaari wax ñu ko mag bu amul lu tuddu benn dëkk muy ligal bu mu jëlé ci yoon sallallahu alayhi wasallam diko wax ci benn guddi kon guddi bi da fay laaj ñu laaj tant la laaj bu nekk di dem bu jëli bi di ñëw benn guddi la ci ab bi ñëpp duko seen bi guddi yaa ko sallallahu alayhi wasallam bu soñon fu mu ñamoto bu la woyé di ñu kon ñew bi moy amna place bu ngey def mu jaw kon benn guddi ci place bobu principe bobu rek lañu touché bi ñu gamo ci dimanche bi xey la lan may dem ñepp ko gisono mu naxari ñepp naxari bi nak kenn xey bëss rek na gaay di xew dem ci wal na rek naxari ku ci nekk tan sa téléphone rek gis ay image bu nga won bu xawé ci baram bu kenn bokk bo xamni dafa bokk ci ñu muy abdou aziz talibé parce que suñu bokk talibé sa bokk talibé nak la suñu abdou aziz alamin waxon and talibé moy bo leen andé ba kenn fa xassal o mom la suuf da ngay koy may wax ngeen jëgë ko ngeen and ko kon jotay tay do def ñu ñu ci pour ngann ci ko ce soir ñu ñu ci pour adar ci ko ce soir dafa am ku ñuy andal ci yoon bu joom ñu ko ah aziz abdou aziz ñu ko ah ñu ko ah joom ko ci ñu dox réaction yi ñëk nak c'est normal parce que dañu ci ke la nekk ci xolam boko ngalé rek na muy réagir c'est normal waye tamé ñu bay xam né kiñ ko sétta da di suñu bok di borom tax way xam kenn wala ko borom pass pass am na yéen ki am yéen am pass pass yéen ko xaré mu na ré défé no xamné du non ay mbokk mu ñu nako ah défé ni mo gëna fa do lol wax nako sax ni jëmbé ak Abdaz Ndiaye dañ fay fatte suñu bok di ko fatte bokk taal bi yépp bo leen fatte ko ci gam bi ni tambal ci point de presse la defoon seen habib seen mom am na ci ay message bu am solo ñu ko wax seen ni fam cheikh tidiane bu mo wax am na ay message bu am solo ñu ko wax seen habib wax na ci yi nga xamne day varier bu koy duggal ci dëkk bi diko def nit ñi koy def ni ko mu leen jox ay gam ko fam cheikh tidiane de ngeen lamu wax ci location yi nga xamne suñu bokku mel xarit ba am na ci am solo ñu ci wax mais lool may and ay bokku tal tal bi lool ngeen andé kenn andé wu ci sa morom na ngay jëmale ci seen ci sa morom ku japp ne yow naw la wonta wo jabon seen xarit ma ni ba du ko wax deg sa parce que xadi sa nga xam xam ko ni ni rek ci seen xarit ma ni fa nek ñepp no yew mo do fer ni seen abdou lo rek ñen ci seen xarit ma fex na ba limu jang mom ba xam mu jang ko jabon mu xam ci biir and bobu nak ni ñu ni ñu jëm ci ni mu waxe ni ñu jëm ni mu dox ñu and ak mom ñu ko do jabon ñu tay tay do rek dara ma mom taxaway bobu la am fi ci école bi ñu wax école aslam jamono ñewon na benn bokk ci ñun waccion yoon bi am nañ waxe yeugulun xol ñepp di lay waxe am lo xamni kenn ko déclé ci ñi xam nga kenn mënu xey gëssu sénégal yépp mëxé wala xey gëssu ni talib yépp sen xol ma tax doon mais la lañuy def wala lañuy laal ko ko bi principe la tuddo ko tuddo zéré sen hadjman tuddo khalifa ñoon principe bi rek ñoy ay kenn du laal kenn du ko pass pass mu ci boko laalé rek jox nit ñi ni tam ñi wax principe bi ma tuddo la ñu laal dañ am lu ñu laal samedi bi ci tegu won buñ ko fa defon kenn ko jitt abdou aziz ndiaye bu organiser won gam mom keureum geyni way kenn du ci wax ci dimanche bu ko defon lundi bo wala mercredi bo kenn du ci wax way bu di yeen ci sallallahu alayhi wasallam aduna bi yeb dañu tiwawo ci hadj malik bo la ci topte jamo do ñinga sey sen hadj malik wala sey bawo bañu ñu kenn nga tok sa keur gam way bo fa defé no xamni ñu tek nañ ci sen do xamni rek dinañ la ah bok di nga ko defé bu dé ñi nga and yow ñu wax ko donc ñu bañu guddal
dinañ jox suñu mbokk Pape Madame Seck mu ñëw ci sur la version française inshallah buñu paré Hadj Malick mom dina développer ci walu wolof wax gambu bi xamna ñu ñu mako gëna jëk jusque rek dañu andi li tax ñu woté ni ci Daara Mamour c'est pas la première fois tay ñu mako waxé rek mboro la mo xamni Seyd Hadj Malick mom ñu ala ñu Seyd Hadj Malick wala ko ñu ma tudd né ñom ño nek ci mouvement bi wala ci mboro bi di ngeen xamna ñoo Seyd Hadj Malick sum am ci té ñi nek ci bir xamna ñu lepp ñi doxal ci turu goor gi ñi doxal wala ci turu kër gi ñi doxal té Seyd Babou Ousmane mo ko symboliser da na ko yalla doon ñu mu yag ci lool diko ñaanal yalla mo ñabot bi sun mooy ci daba ak sun yaram ñu ñepp ñu leen ñaanal yalla yalla doon seen bir yalla doon leen sutural ak seen ñabot xamna day dox Pape Seck inshallah wala mo def la version française ñu noppé ñu dox Hadj Malick ci mo ñu ñew ci walu لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم بقي السلام عليكم ورحمة الله sen nuyo ak ziara bi ñu tek ci khalifa general sen ndaw ke sama wax ni mansour ak khalif ñu ko bëgg la ñu dello ak ziara bi ci khalifa ñu yo bare ni boole mo stop marifia waye boole ni mu bokkal diine bi mo xam Touba Kaola wala yok wala bu mëna doon ñu ne ñep ziara le do ci sen waccu wat day do ñu yi nga xam ni def nañ ko ci ak ndal ak ci xalifa wala toftal ak yépp bu ko defé kon ginaaw ñu ziara yi ñu ci taxa dajé ñun ñi tuddu comme ni ko waxe legi xamna bokk ñewon na ci Pape Seyd Malick wala Pape Malick Hadj Malick yepp baax ñu aju itam ci association wala bokk collectif Daara Mamour wat suñu pass pass ni ko bokk waxe bolem bari na ko hadaram di sabo ñu ci biir collectif bokk ci Daara Mamour mo xam ne sa ci Cheikh Hadj Malick wala nga ci borom taxaway bu ñepp xam ci côté diine ni benen côté bu mala dox waye moore ni ñi sabo bokk na ni ci bobule collectif and ci seen digël nak lañu ñëwé fi wara yëkke ci kaddu nga xamni moom lañ door bo baax légui ba def nak li tax di dajé moy xaw xaw di nga xamne xaw na ci waawul yalla té mu am ci guddi gam bu ci waawul ñepp ñu bokk ci sétlu lo xamni bu ñu xëyé xamni ni li nengowul ak li taxon sama Hadj Malick wote gam comme ni ko Hadj bokk waxé kenn woorul kenn ne ko naqarul ni wala yow nala di naqari mais yow yaay yeb ni wartu deme ni ba tax mu naqari la di loolu dajé nak ci mbokk yi mo waral ñu ko fokk ñu taxaw waxtan peut être dana am ku ne sax lu tax ba mu xewé ba légui ñu tok ba tay ñu doog genn waye ay kilif bu ñu sékké ngir dañuy jaar fu ñu wara jaar loolu tax yakam ci ñu ci woon dara tay yeb yi ñu koy door parce que alis ak na xew këram waye deug deug di fundisher une sababu ñoy sabab bi waye du yam ci ñom rek motax mu la doon waxtan la doon préparation parce que acci tay ñu do ko wara mëna def te tayere yalla dobal ci la wara am ne lu lu yeex ne lu doon wacc su ko defé nak biñu sétlo ba xamni li xew ci waaw mu am ñu ne lañ ci wax ndax ba lañuy sori kan mo ñu wo ci waaw Seyd Hadj Malick ci jamono guddu bi damay wax xalé leg leg ne len kan mo tax ñu dajé ñu Seyduna Muhammad mané dé sallallahu alayhi wasallam tax ñu dajé ki tax ñu dajé moy mam Seyd Hadj Malick waye ku tax mu dajale ni mom Seyduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mom nak mo waral di dem ci waaw di gam te mom du ku ñu won jamono yalla wërsegal ni ko muy suñu xewal Hadj Malick ñu ci jamono bu jaxé jamono bo xamné yalla mo ko indi mën nañ tuddé Hadj Malick mu jël bi lek mission bi nekk lool bu ñëwé serial unité ci marché bi mu def ginaaw bi mom sax Hadj Malick gëné jamono daf ko ci wax da na Hadj Malick hala an tusan dalla عن رشد فقد فصامت ووخام ليلها بتعدي أطار بقع سوري ظلم وظلمة
فقام بسيف الهم بالعصر النجوات من فجاعد فيها شياسة والنذى وحلم وحلم فاحتدى كل محتج وقوم هاي سوى حجم البنيوين فكنا في جمعنا بوافا من تنك بكين نير النمسان خوف من فن يون بنك خمون لما يسرات المستقيم سعيد مالي من سميك جايل تنين بدير له سلال تنين تشرات المستقيم من يكون نيو غي فك جامونو بو لندم جامونو بو تونيا مي فسك جامونو بو جاحاسو بسال ماري فخاو بي سيف الهم مو كوتي جاسي ايتيو ديرو خيت ديرو جاس بو دورنت مي ايت مو دالو تلام نيانتي على عيمتي فدل الهي عليه يعني سيرت حرن خالص فلو مي حاجه ايت جوج لا ديف تي نيو بو ديرو سيل بغاني مو دي فخامات داني وور مولن بتيغي واي وخاما داني تاخو مولن غودي ديكو نافي lo salal def na moy fa jihad fiha dafa jihad ak ñom ci delo ci le way jihad bu ci xex naka la jihad ak ñom bu delo ci le mu ne wahil min wahil dafa leen jihad ci qamqamam mais ci lewetam loolu la def ba nga xam ni ñom neer gindi na leen tek leen ci yoon loolu nit mom la mam xet touré bi ngeen xam ko fi ndax daf na mom te salal bi ñu ñu loolu def xex atay taw diinu yasku wa huwa muftarib ihanatan wa ududatin wa udwan ha fekkene jamono bo xamne diina ji tumuran ken soxna nako ko taxaw toña ngi gi bari na leundam na sayyid malik ko xom ta mutahida mudal li beur def ité mom sayyid malik ba lijeenti ko baye bu tollu ci mu tollu tay mu dem nak bayeli lool beuy li mu ci tud doy na way buñ la ko doon expliquer bari na ci luñ la ci mëna jox ay leer nga xam ban mission la amon ki def lool nak kon xamne nan mo doon mission kon yow mi ñew bëgg bokk ci mission bobu pour liggéey lan mo wara doon sa taxaway day laaj nga xol tan moy mam saw hajmal lan la doon doxal fan la ko jëlé ak fan la ko yobbu pour nga xam ni yow naka nga ci taxawé mais lu dem ci duggé nim la nexé wala nim ko yëgé su boba dañ lay wax arrêt taxawal parce que du ni mu ne gam ala azimu layla wiladati hizbatan idha lam yakun nahwa al haram udul dafa joxe information du sax kay leen ñu gam mais du ko yëglé ñepp ne kon lan lañ mëna amé ci gam buñ ko défé ci hizbatan mëna xana xam né wa mawliduhu bihi sharafun wa khayr wala wa khayr dégg ko né kon ci lepp mëna fañu waya ration day am chat bu tax lool mëna am idha lam yafsul nahwa al haram da xamné mi ngi gënné ko raar de bu le nek ci mazhabu imam mari moy dhabd al dara'i moy dawlu dagan ngir baye ndax muccu ci lu haram baye lu dagan ndax muccu ci lu haram lool lay gënné ko fokk donk kon wax nañu ki gam ci nakalay tan moy hizbatan lañ soxla waye nahwal haram bu na reddu bu na ngeen ko bal legay yow bo nek ci mission ci rohal mari bëgg ci liggéey lam ne won da ngeen ko ci moytu boku bëggee jël duggal ko ci daf ñuy jaaxal bo wax dañ la na taxawal lool mo waral ñu taxaw pour wax ak bokk mi nga xamne xaj boko tuddu nako muy abdou ndjay xaj nuru fall ak mbolam kepp ko xamne yaangi doxal lu ni mel parce que bi ngi commencé du yaat ci waaw mais duñ ko nam peut-être que c'est un poste qui est plus grand, qui est plus grand, mais il y a des gens qui sont plus grands. Mais tout le monde parle. Aziz Kessé, c'est mon nom. Du Mourou Fall, ni man, ni Yunifi Tok, et tout le monde qui a fait ça. À partir de ce jour, il y a des gens qui ont été arrêtés, les talibés, ils veulent que c'est un passe-passe. Ils savent que c'est un Hajmari. Ils savent que c'est un Hajmari. Ils savent que tout le monde qui a fait un Hajmari. C'est un Hajmari qui est un Rassoul. Quand ils ont dit, bi mu la ko defana mam imam saafu dañu bi ko ko tagge daf na alhamdullilah ñu ko mawlu lay wax mo la ko di mu ne way sol na yiri bu wex dox ci defu dereb bu genn ko ta tasu moy rahul sharia sunna am na fu ko wax ala ya rasulullah kulli wa jumlati fa ana fi ala zaman gharib zaman unas fi imatat al tamal wa bas al ain fi uyun dem na bay tawat yonent bi joxna la sama lepp bir joxna la sama lepp bit way am na ben jafé jafé moy mangi dund ci jamono bo xamni ñi may dund dañuy jeng jëm ci ray sunna te bo leen jëme delo ci sax ñu sikkel la ñu borom ay ñu ki dana la sunna kon yow mu bëgg sukk ndiku ci mbiram ba taxaway nga waral abdoulaye boko wax na buñu ko xëreu xasuñu ko saabuñu gëdduñu ko parce que duñu ko nekk talib ndax ñun ñëpp xoluñu dërek xoluñu sant ci mais talib lañu wut ci kër bi loolu la ci ñi wut moom kon gënuñ ko ci doon talib kon bu fekke ne amna effort yu ngeen xam lu jitu tay mu daan ta def ci keur bu fekke lu werna aziz warna do beul jitt jital moy lu meengo jangalam saw hajmal gam du pour fop gam du pour tiaxan du question da ngay jël ay celebrity wala ay nit yu la neex ngay jël lu len neex sol
comportement bu len neex amé ñey wax di wax comme luñu len neexé ba par ni bokku depp len dañuy gamu gamu ci waaw loolu boba ya nga xoti xorma ci waawon ya nga xoti xoti li nga xamni mom lañu ma so xej mari baye won kon ala je nga don def wala tab yi rafet ya nga don wax li ko wara jitt moy jëf ci fexel mu meme ak liñu ma so xej mari baye won ñu non lañ soxla ci kipp ko xamni ya nga def lool ta bañ fi def deureum sax moy gëna parce que ñun diina lañ fi nekkal nekkul ci kom kom nekkul ci am am kon bo ñu lay jox alal te ñu mo wara li saal ma def sama la tey ko takay ñu mo li saal ma kon jangal def parce que loolu ci saal ma li baye won kon loolu lañ wax abdulaziz diko wax sama bop man mi diko wax kepp ko xamne yi teul la taxawal bi aziz def dang ko def wala ya ko don wacc jappal xel jappal ne tabi ñu ci yow li le premier fois waxtan parce que mbokk talibé ñu la xass ñu la saaba bu ñu la do c'est dañ lay wax ne eh fi du ni parce que mawdo waté ko won tay def ko niko mawdo so ci delu sé ni tapanté waté ñu continue mission parce que ñoko bok so fitir lo nak lan la di boba xam nañ ko dañ taxawat boba le kon wax su boba ñu def lool kon ni ñi am yaakaar né bu déné ni sawo sawo haj mari di sawo ci waawon da na dajalé ñim ko sékkal deewen mu waxtaan ak tek mu mengo li ma sawo haj mari jangalé ba nga xam dara daw mo lepp ko xamné lu haram do lu ko aziz dégg kep ko xamné itam yaangi dox lu ñu mën ci waawon nañ ko dégg parce que du kess wala ngay xaar khalifa bi wax ko wala porte parole wax ko dédét parce que kilifa dañ koy taxawal te ñun ñoy jawo yi nga xamné ño nek ci terrain bi ci bombanté ak yeen xam li xew ñu dem di len tambu pour liñu wara def wala ñu xana ñom lañu genn def ko parce que ay kilifa lu ñu dugg ci détail yi ñu ñun lañu bayyi ñu wacc ci terrain bi wax ak yeen loolu motax ñu ñew tok di wax ak mom ak kep ko xamné yaangi sawo tarixal suré oustaz mounou fall oustaz la mi ngi jangal doyon na secret bay ni ma jot tuddu ci saw xajmaay di don mission ba ñew ne mom rek nga bëgg kenn gënal lu saw xajmaay kon ban dipp nga wara am jangale ka dañ la udru ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana lool la ñi warate da fay laaj nga mi teggin da fay laaj nga am yar da fay laaj nga am dal parce que da lay wax sama mbokk jangale ka di wara warate ka yi message image mo koy joxe su amul message mu no joxe image xam nga tirim bi ñepp xam na nga tirim nga nan sangu len non seulement ku sangu bopam la parce que moy set mais li doon yombal li ñi sangu nga sangu won bu pare mais bu sun ngur nan sangu len nit ñi duñ mëna sangu lool moy kon message image day am do ko mëna def message bu mu jall sallallahu alayhi wasallam li taxaw message ñi di réussir lu mu la mësa téré mëso ko ci gis waye lu mu la digël dara ca jitt loolu taxon mu mel ni mu mel yow ñu woné tam bi khalifa bi rek na jël inna ma bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq musuñu moy mission bi nga xamni ci rasul sallallahu alayhi wasallam nekk daw ban tém mo jallon dafa waxon le wa qulu lin-nasi husna nani wax lu rafet ci mbolam nit ñi tay bu fof jël la nga xamni ci reub tibé won wa qulu lin-nasi ndax inna ma bu'ithtu moy ñew na ngir motali leen di koy ngeen xam mission yu leen tibé ñet rek la da fay tax day saxal day don li moy mission day am jikko yu fi nekkon yi mom da fi day am na yu ngeen fi yoron bayi leen ko yi gëna gis ta xamu leen ko tay ma dolli leen ko moy bakari ba akhla khalifa bi daw mu tibbi ci jox ñu ci ren far jël nak far la ko mission yow ngay gam kat di jangal nit ñi am nga lu bay fi senegal tollu ci yaq jikko fi nit ñi tollu ci yaq sen bokk fi nit ñi tollu ci ber boyal sen lambi ak li sey de hadimal bind ci boyal sen lambi alquran wax ko sunna wax ko lool bo ci yame da nga mëna jangal nit ñi da nga leen jël ci lo wax ni lay xel kon bu jar bay setan ko xamne mi ngi def yaramam lo xamne mara be tali da nangu mu nek ci sa wet nga andal mom ci lolu melni yaangi fa ci soirée diko amé ni ñuko wax tontu na né lo sax mom fa ñu ko waxé ci mo tay def don de ganna mo ne li tax nañ ko ko waxé waye da may wax ni fulu nit né dof la nga ko mara gëna dof Mauritanie waye fulu nit waxé né dama rew bo na ko mara gëna rew Mauritanie da ngay fexe yim anata baaxul nga baye ko tukuti yim amul nga jox ko kon mom budé jangalé kat wul tek nit ñi ci message yoyu di len ci ton ko par dal dafa am ñu ko bëral kon ma koy wo ñu mbokk talibé nak mënu ko bor di mënu ko ci génné comme ni ma ko waxé mais na xolaat doxali na xolaat jangali na ut ay teggin ut yar lo amul ci teggin mënu ko am bi hurmatin qad wasala man qad wasala wa bi tarkiha wasala man qad wasala bulu ma sax hikma li wax kon ne boutati teggin ak ñi melni mom muy man ak kenen depp ñi nga xamne ñi jangale dañu leen dem xam lan muy tir kilifa yi ci question ba rek sama kilifa mako waxul kon luma neex la def
dedet bala na ma deug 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 li nga ragal ci sa kanam ci lipa da ko ragal ci sa biram nek parce que yalla bu ko ragal ci jakk ni ñewé ko ci sa bir nek ko jallo da ngay mandal jakk ci sa bir nek loolu lañ koy wax diko wax sama bok diko wax xep ko xamni ya ngi tey micro di jangal nit ñi wala nga xam da ngay war nit ñi rawata na sukkandi ko kon ci keur sama hadji mali di ko wax parce que li moy mission khalifa xolal fukki feri guddu ci jawiye bo ci dem xolal tem ñu doon traite kenn mu ko genn ci tam kenn mu ko genn ci alquran lepp ñu tekk ko ci sharia ak sunna ñu dem ko guddi ci wa won gam rek nga xam bokk na ci gam yi gëna fum bokk ci gam yi gëna neex parce que lan juwa li nga xam ni moy suñu patrimoine ñepp ñu ko doon titiro diko savo ci lañ jël kelé bi jox ko khalifa khalifa bi nga xam ni gëdoon nañ ko gis namon ko mu defal ni lolu may ñuko ngir ciofel ci mbokk talibé wala bokk mu ciofel ci ay talibé ñu genn téwal waye buñ ci nan ko mënu ko sax sabre parce que lan le xew ko rajis lolu nak def na nit na nit go xamne la ci waron top rek moy mbokk talibé balé ma xaq nit kat motul nit day jum man dama jum ñu la ci kon bu déwéré ko am mais bo nañu doñu ton da ngi baye xalé bu ñuy ton kon lo tay lélé so ñu ton do ma tay ba tay dañu japp na rek ma tay lélé donc lolu motax ñu ñew di wax dem deg nañ nga mu ne mom talibé du ko critiquer non djum te gënu ko reuy parce que talib yu bu uppalé sa bop sa morom talib mo do tok te keu sa waj ba lu fi nit di wuttu wuttu fi talib do ci jari talib la ñu wut khalifa ba ñi def na ñu bokkal ma mom yeek bayam yi da la ñeen yéré sama sëri jité ñepp tok ci ginaaw te lolu yu ñepp am ngeen lo mom lay doxal yow nak fa akku fam ak ko paré nga def talib du ci nit kon yow khalifa da wara wax ak yow wala ci supérieur ci ko moy kon ñun ñi say ay morom talib naw lo won on bu yegene naw lo woni moy nekko position bi nga waro nek sa am ko dara li ñu yeg rek moy téwo yalla parce que ku téy yalla bu waxe day wa ku téy yalla bu waxe day xam xam nak jikko ko gën wa xam xam jikko ko gën motax yalla baye fi xam xam tagu ko ci jikko dëng rek kon yalla yalla def tawfiq da dem ci sura ñu koy wo di mo ci ñu bok dañ wax na ñu jël ci ñu défar lañ bëgg xasté wuñu saago wuñu ko di wul ken me ci waawon de ci waawon mo ngi sa dal dafa am fu ko fekkon wax nga ko ci départ mu leen dem crise jaxé lol mu defal ko ba tay ci nan ci waawon sew hadj mari du patrimoine am mais suñu leen tuddé ko parce que bu ci waawon yo ko mawdo la su ci waawon sa fay sak ci dina sew hadj mari bu ci waawon buron équipe sep ci abdou bi mo sew hadj mari kon yello na sa faf ñu ko jom ngeet ne ko legi moy sa patrimoine ya ma matlana dara li ci mëna doon ci limu wax na sax ñu ñëw na ñu bu waxe ñu téne ko dañ fi ñëw nak waye wolu du ñu yaa responsable ko ñu té wax ñu am so wala fa la ñu ci suma jumu dara dimanche le deuxième semaine après tab on a pris assez de temps on a pris assez de temps pour pouvoir organiser ñu tax lool tamit moy dañu xamni ci mu sépp ci mbokk adassiya suñu morom da suñu mbokk la xadra ku nekk am nga ko fété am nañu fété jawaye am nañu fété ci dakay am nañu fété service jawaye ni fédération am nañu fété wu to wañu am nañu fété am nañu fété machallah ba suñu mbokk yi ma ngi seen mu xam ko ñoom seen bay ko sam xadi mari fa dina ku ci nekk ci xadra bi am nga lo yor ci service diko doxal ci tubu keri ni bes bu nekk li xew ci xadra bi yépp ci nek sukkel do da nga taxo telephone fay na fa di la wax tay seen mom ci dafa taf dem di la recevoir di bu sama ni dafa wax do ko vidéo yi ni seen mom amo occasion gis ko waye mom mo roxé wala gis ko be wa bo ne ko yo no ro da ngay dem ci sey seen baaw ko fek ni ko dun ci ko tammi da ngay fek ni sa am ko top top dañ organiser ziar def ay ndaga ndjay joge dakar nako ko organiser ba rew ko tok ci ko gis ni ndogo ni ñu organisé wo dugg nga xamné fi ñu wax ak Ousmane Bey ñu jëf def président fédération daire Dakar et ban yi am na ñom Assane Diop Ahmadé ñoko organisé en tant que ñabo bo togon Canada da ngay gis image ci bëgg na la ñom ñi naw na yow naw lo ñom ñi ñoo sét nit ñi bu ay nit ñi joggé féré wala ñu nekk dans le monde du showbiz peut-être sa langage da ñu amu amana li ñi def sax dañ ci déggul wala ñu tuddi suñu ci waye ñoo yëg rek ay responsable diko ni ko waxe sank dañu yew ñepp di dundo ça fait 2 semaines diñu waro waxtane ba légui moy tiag maintenant fa lañu jox wax objectif fa lay do ñi commenté xel ko ci bi mu gëné ci bu sank xajma ci mo bi dina ci wax dama waxe
mais waxtaan yi am ci ñaari zoo yi la am ci xurum zoo yi Serigne Babacar ci ay bourse malitia ci ay exposé ay exposition yi am la am ci takusan baye jamil ak exposition bom andal la am ci yeneen jotaay zoo yi Serigne Hadji Mane waxtaan yi ko dégg docteur Bachir ko am ñam am parce que am daara nga gis ay jeune yo xam xamul fek ci ñu tégg ci am ci zoo yi ni ko xam xam bo xam ngey yi nga xam xam ci xalaal bu ko leen dikku lolu nit lolu mënoko takal ci bi leer da ngay bon nit 2 3 mois diko takal bi ñewoon di préparer inauguration bi tañ na mo sa fa rafet la pression du wajuma ko ñu ñu wa maintenant ta tañ da lay inauguré ndax yaq bi dinañ inauguré jumaa ci yi yi la taal bi instant bi waro dund malheureusement yaakaar na adresse bi yaakaar na ne neex ko parce que bu romon tel bu ñu gattal liggéey seen xajma rek mo moy jël ko gëjë lool ci lañ ko gis mo dupp sopp man musuma ko tekkol bëri na borom yo xamne xamu waye dama bokk mu génération ñu koy ñaan diko wo do wax na ay say soppé ak say bokk do bokk liggéey bi ño japp ne li nga doxale rek ci sa kër wala ni mu doxé sa kër boko doxul yow sa ni mu démé sa kër boko mu né défarat démel ba ci démé non bu ñu jaar ci adresse nak boko wax exemple la amna yene adresse bi nek ci tuwa wala amna ñoo xamne amna ci sa xala bu gëdé wax la ñëlal nak non donc ni nga sé fop donc mo moy taxawayu dara ma morodo ci situation benen bi ci dool rek té mom lañuy tégué ñaan yéwé mo di dañuy parti rek li mo ko ci dara ma morodo ñu ñu ay activiste ay bokk dalé yi ci bokk ñepp ay responsable ñu amé cadre pour déplacer bu ci wax nit buñ ci wara wax nit nit nak bu nek am lo xamné yow ya ko wax bo leen dégé ci Hadji Mari waxé dégg ngeen xam ni xam xam la ak yar ak dal yi ngeen am ci sen xam mari bo leen xolé texte bi pap sék wax té inshallah dinañ ko partage ko nek am bok li moy yar ak dal bo leen ci jotaay bi ni mu bindo ngeen xam ni li moy ci Hadji Mari kon ñun duñu dem ci benen cadre duñu dem ci benen confrontation duñu dem ci dagasante ma ngi dégg sen bi manako Abdel Moutal bi muy ñew Abdelhakar bi muy ñew na day tok ci kawal té bi ñu dugg ci dëkk bi ay ndé naam jël jur Abdel Moutal Abdel Moutal ñu ko yëgé sax mi wax ko ñu ñëw di jëmale frère jur am ci benn yaan naam ka sande ak mom nako la ngeen ko ci nako man sama jur yi ngeen naam ci bu dëkk bi la def nako yaa borom nako ñu ñëw ci ci taaba ki ngeen di jënd ay jur nako no taaba ak borom man sama jur la jëm ko taaba bi mo ko am na lo xamne la bu fa ñu yëgé di wax yeen wax dañ koy bari borom ak ñu borom affaire yi ci wax leer na ci bokk ñepp té ci leen ñaan yalla teñtu liko xaj mari waxe xaj ko mo ci yapp di gaay ko mo la ñaan fi yapp bo xam na dafa neex ñaan ala ñaan fi yapp man man ci tali wa bu leen am ki ko gi nga am mom leen ala ñew ñu bi yapp bo febe ñu nak di leen ñaan yalla ñepp ko ku kep ko xam na wax na ci do wax ko wax wala ñaan ci do wax ni ngay ñaan yalla yalla deggal ko nga del ci wax ci sape ñu tam dañ ni ñaan yalla yalla suñu taarif yalla nañ ñu wax tan ko dañ ñaan yalla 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 nañ suñu tefel ci xaxti bi xajma suñu njabot ci seen xajma yalla ko yalla nañ ko goor bi ñi koy ñaanal bu wër ku du fal mom ak njabot bi inshallah rabbi dañu inauguré dimanche bi pour la dimanche ci ñu fekke ko muy sax Sénégal yi ñaan yi wa ko am ni sax Sénégal kon nak lolu dañuy daal lay gam xamna li ci dess inshallah rabbi xajma fal mom moy suñu mel cérémonie mo ko dindé rek ñi ngi sant ñëpp nak wa dara ma moro xana ni ñuy suñu ci bari ci bi ñu rew ñu ci pour ba ak responsable bi ci ñu ak ki nga xamne mo ñu abal fi ñi nek école aslam muy monsieur meng ak soxna bi soxna ali gay monsieur meng sëñ na ci aladi kap goor gëna ci goor sëñ na ñu sa ci meng sëñ na ci mom chaque fois bu ñu soxla fi école bi ñu ko waxe ñu nan bokkal yéen lépp bu jëm ci walu xarel bu ngeen ma tàpp ñëw ngeen ngeen xool bi noo ñu ko bëggee ngeen defee ñu ñu nam tey suba moom woo jël chain jëlal taaw ubbil foofu taalal lamp bi taalal bante bi moog soxnaa bu ñu paree ñu ngi ndox mbi ñu naan bu ñu paree xool na est ce que baax na est ce que dañuy ane ñooñu ay jëmal kër gi bokk mu chaque fois bu ñu soxlaa ñuy ñëw fi ñu am benn doom bi ñu jàpp dart sax jàpp fi daanaka mu tàpp bi mais bu ñu ko gisee loolu la wax wax nañu man bo len jele rek jappel len asral len ko mo ni dañ ñaan yalla ko ñu ko xare jappal na dañ ko ñaan yalla yalla do ko wër mo soxna di gisal chauffeur ñu xana ko dañ dara jappal assalamu alaykum wa rahmatullahi